asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk jullit yi fi teew yëpp ñëw leen di nuyu di leen siyaara di leen baal àq di leen baal àq di jiital ci nuyoo bi ak siyaara bi sëriñ Mouhamadul Muntaxa ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér ba lépp lu mu yéene liggéeyal sëriñ Touba mu def ko nam ko bëggee. di jottali ay kàddu rek yoo xam ne ñun mi ngi jóge ci sunu kilifa sëriñ Amsatu Jaxate moom sëriñ Xadim Jaxate moom sëriñ Abdullahi Jaxate di kàddu yoo xam ne kàddu cant rek la ginnaaw bi ñu nuyoo mbooloo mi nga xam ne teew nañ fi ci turu kilifa yi fi teew yëpp ak ci turu daayira xidmatul xadim bi nga xam ne ñoo waral jataay bii te jataay bi itam kenn waralu ko lu dul sëriñ Balla Mbacke Mbuub mi nga xam ne kenn la ci dëkk bi kenn la ci doomi dëkk bi kenn la ci itam ci taalibe dëkk yi ci dëkk bi ndax mi ngi bokk Daaru Minam ci kër sëriñ Basiiru kon bu ñu ko defalee lii day mel ne ak ab liggéeyam ci yoonu sëriñ bi ak pastéefam moo tax mu am lii kon ñu ngi koy siyaare bu baax di ñaan sunu boroom defal ko ndam dolleel ko ay ndam sax ndax lii ci ay ndam la bokk liggéeyal Serigne Touba ban li ci jox ban di la ci jox médaille ci ay ndam la bokk kon ndam yooyu yàlla na jëm kanam bu baax a baax a baax ci barke Serigne Touba di sant itam ñi fekk ñëpp rek ni ma ko waxee léegi rek di am tuuti luñ ci dolli rek lii Serigne bi doon waxtaan ci wàllu Touba gii muy ni ñu war a ormaale dëkk bi ak ni ñu war a ormaale barab bi muy Touba ndax Touba day barab boo xam ne borom mi ngi fi di gis ci saahir di gis ci baatin gis ci saahir gi ak baatin gi ndax tudd na léegi sëriñ Amsatu Jaxate mi nga xam ne moom la fi sëriñ Touba daaloon mu ne fi yor daara di fi jàngale te sëriñ bi leen ci ay njabootam mu yëkkati woon ko tegoon ko ci loxoom te bi mu ko yëkkati di ko teg ci ay loxoom dafa ne ko woon li ngay seeni nijaay taxut ma jox leen ko damaa def ci yow loo xam ne xam naa ne yàqoo ko te amatuma jot def ko ci ñoom mu bëgg nga defal ma ko ci ñoom rëddal ko kër fii ci Touba sëriñ Amsatu moom yi ne fii di jàngale sëriñ Amsatu moom yi am na bis mu toog ci randam gii ci foofu ci këram gi ndax daan def saa bu xëyee day toog ci rand gi jàkkaarloog barabu sëriñ Touba bi ndax boobu digganteem ak barab bi dara doxu fi barabu seng la woon rek moo xam ne bu sëriñ Amsatu toogee day toog wax na ne sëriñ Abdoulahi borom dër bi ñëw di siyaare sëriñ Touba bi sëriñ Abdoulahi borom dër bi duggee ci biir barab bi sëriñ Amsatu daal di wax mbooloo mi fi ne daal ne maa ngi xool ba xam kee xam na ci baayam dara wala déet bi sëriñ Abdoulahi borom dër bi duggee ne sut mu wàññee ko waat rombaat sëriñ Amsatu ne na ñëpp dem siyaare ko ndax ku xam baayam la ndax sëriñ Touba romb na ma léegi ne Poroxaan la jëm kon li ma ne leen maanaa mi ngi ci saahir mi ngi ci baatin kon ku fi nekk war ngaa war maal barab bi bu baax a baax te xam ne sëriñ bi mi ngi lay gis ci saahir mi ngi lay gis ci baatin ni ko sëriñ bi waxee léegi rek kon da xam naa kaddu yooyu la ñuy jottali ndax xaw naa guddi muy kaddu yoo xam ne kaddu cant lay doon rek ak kaddu ñaan xam ne lii daal lii ñu defal Balla day mel ne murid yëpp lañ ko defal ndax lii mu nekk murid yëpp la ko defal ndax lu jiitu barab bi muy taxawee muy barab bi Serigne Touba jullee mu di ko taxawee ab liggéeyam daa jiitu loolu dëgg la ndax bu ngeen demee tey ji Xuru Mbàkke teen ba fa ne ñoom seen kuréel googu ñoo ko defaraat bañ mënees koo jëriñoo su ngeen demee Poroxaan teen ba ñoom ñi ñoo ko defaraat bañ mën koo jëriñoo kon day mel ne lii daa dolli ko ci biir liggéey bi rek waaye seen ab liggéey yàgg na di dox kon nag liggéey boobu yàgg di dox ndax Serigne Touba moom ku ne ci ay mbiram te muy dëgg bu yàggee mu wan la aw yoon te bu la wanee aw yoon wutal ko seere dëgg la waaw seere si nag mooy lii nga xam ne bokk yaa ngi toog di ko teewee adduna bépp mel ne bu ñu fi jógee mën nañ koo gis kon seere si mooy lii ñu di ko defal te lii ab tàmbali la waaye la ca kanam ñëwagut kon nag yàlla na yokk yàlla na yàgg te ànd ak jàmm te ànd ak wér yéen ñëpp ko defal itam nag li yéen ngi liggéeyal Serigne Touba ci moom ndax lii ngeen def jàpp ci liggéeyal Serigne Touba la ndax seereel ngeen ko ne lii muy def ci Serigne Touba la koy defal waaye yéen it yéen a ngi ci jàpp ndax desu leen ci ginnaaw kon nag cadeau bii ngeen ko jox muy jëmmal liggéey bi muy liggéey Serigne Touba lu ko Serigne Touba fay yéen ñu ko def da ngeen am ca pay googee ndax yéen a ànd liggéey bi rek
kon nag alhamdulilah rabbil alamin yàlla na yàlla sàmm ñu yàlla na yàlla taxawuñu te ñu fekkee waat ko ak kenn ay déwén te kenn bañ a manqué ci barkeb Serigne Touba te seen kuréel bii ngeen taxawal yàlla na ci suñu borom teg loxo ci barkeb Serigne Touba yàlla bu ci seytaane amu yoon waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërë ngeen jëf sëñ Balla mii nag depuis fanweeri at ak lu ko muy topp jaajël sëñ Touba yi maanaam fu sëñ Touba julli fu ne mu mandargal ko taaral ko ñoŋal ko ba ko gis xam ne fii sëñ Touba jul na fi loolu wutewul ak jàng alxuraan wutewul ak jàng xasida ndax jëf la soxna Aysatu bi ko sunu mbokkitaay bi laajee ni ko lan mooy jikkooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ni leen alxuraan kon am na jëf yoo xamante ni jëfi jàngi xasida la jëfi jàng alxuraan la ndax da nga koy fekk ci biir alxuraan képp ku màggal bërëb yu baax yi warmaal ko loolu moo gën fa yàlla foofu leneen lu mu munti doon kon docteur rawatina ak nag nga def loolu waaye di dimbali nit ñi ci wàllu faj sëñ saa doon wax naa ñi ma jàngal li ma bëgg ci moom mooy bu ma leen jàngalee ba ñu mokkal ba wàcce leen ñu dem ci gox yi di dimbali nit ñi rawat nag ci wàllu faj nga ubbi sa clinique di faj di dimbali waat xaalis dafa neex moon nga koy jël tabaxee ko ay kër di ci def ay sañse di ci xawaare di ci def waaye nga jël ko ni da nga koy investir ci sëñ Touba loolu lu noble la yow mérité nga dëkk Touba mérité nga doon taalib sëñ Touba moo tax sëñ Touba dogal tey ñu war laa jox diplôme Touba lahum lazina amanu wa amilu saalihaat Touba lahum usnu maabin ñi nga xamante ne dañoo gëm yàlla te di ko maanaam dundee di ko jëfee Touba mooy seen wàccuwaay te Touba mooy gën gi wàccuwaay waaye ñi nga xamante ni dañoo dëkk sëñ Touba dëkk bii jaayanteeg sëñ Touba di topp ay ndigalam di bàyyi tëram Touba ñeel na leen dëgg-dëgg yow sëñ Touba dox ci mbedd mi yëpp ba tas sa yow naan la cim waaw góor rek la lay wax waaw moo tax li mën a am ndax kii taxaw nii jox na diplôme bi sëñ Mountakha mu big ba àdduna bépp yéemu barki borom taal nii kii taxaw nii Baye Moustapha Dieng li muy wax mooy ku xamoon Touba li fi xew ak li mu toll ci boromam boo fi nekkee ni nga fi war a nekkee bu la fayee nga rus maa ngi tub kàddu yu ma fi yëg ndax samay kilifa dañ fay nekk Baye Moustapha mi moom kàddu bi maam ak sëñ Dame Pasteur mi sëñ Omar Sall dañu am kuréel gu ñu jumaa ji mu tudd jamaatan tuxiim asalaatu xam tax ban kii nii ci la bokk ndax ci jumaa ji lay jullee dañoo am yéene dajale mboolem jumaa yi ak mboolem jàkka yi ñi nga xam ne dañoo nekk ci kilifteefu sëñ Touba di waxtaanee li nga xam ne moom la sëñ Touba dénk mu ñu tënku ci ngir imam Malick di waxtaanee julli yi di waxtaanee jàkka yi di waxtaanee teggin di waxtaanee xutba yi di waxtaanee liqaam yi ak nodd yi ba ñun ñëpp ñu maaseendoo am ci wenn dégg-dégg ak wenn maanaam jëfin loolu nag moo tax ñu taxawal liggéey bi nga xam mooy jamaatu taxim waaye liggéey bii liggéeyu Touba lahum la Touba harasallahu taala min kulli makrin wa makrin sëñ Balla yow Baara maa ngi jégul kàddu yi sa kàddu la woon damaa bëgg ngeen jébbal liggéey bi daal ngeen mottali ko ba ngeen jébbalee liggéey bi sëñ bi muy liggéey bi lii ñaari diplôme la benn bi moom moo ko moom benn bi nag ñu bëgg waa Xidmatul Xadim yëpp gis seen bopp moo tax ñu jagleel leen muy ñaari diplôme tuub naa kàddu yi ma doon njëkk seen kanam ndax waruma ci woon kàddu waaye samay kilifa bu ñu fi nekkee dama leen war a présenté kon Baye Moustapha kàddu yaa ngi nii Baye Baara kàddu yaa ngi nii waaw Baye Moustapha jëbal diplôme bi ci dëkk bi rek Touba woykat ba bi mu bëggee woy Touba da ko mandargaal ci Bawal ne kuy xas Bawal te dib Kajoor na jóg Bawal ñibbi Kajoor kon lee mu xëy ñeewaa Bawal Bawal bonoon na waaye tey moo gën feneen fu dul Bawal ngir ñi ko dëkkee gën ñeneen réew gënewul moroom ma joor gu tàlle ngir way dëkke yaay gënante góor ñu làq ngir bu joor gu tàlli doon waral gën ak Bawal barab Makka ak Madina kon du gën dëkki arab ngir doj yu guddal ñu war ak tundaki xur waaye boroom a gën ña baax ak ña soxor lii tax Bawal mujj di pays bi yàllaam ba muy kerek Cheikh Bamba xutba bi lislaam réewum Bawal ba mu amee Touba la gën ku weddi lii deful sëriñ bi ne bakkan Touba di ngeen gi dëkkuwaay ña ko dëkkee di ngeen gi wéy dëkke fa lay njëmbat tege foo xam ni boo fa dëkku li ñaan faa dëkke boo dundatul fexeel saru di fa doge bilam bi lislaam sajjiwul fudul Bawal fi Touba kon yéen Kajoor da ngeen ub si Bawal ku béeri lamb daana génn penc ba dellu ca wàll yaan ma ànd ak kañ ma
gii Mbàkke nag kay ree ngi leen di wax ni ñoom am wàlliyaan du ub mbërëm yi sax fi moom li mu la bëgg a wax mooy Bawal da koy mandargal ci Touba bi mu la bëggee woy Touba wax la ni réew du gëne moroom ma ay xur yu ci kowe ak i tund ña fa dëkke fa la gënantee nekke kon sëñ Touba la bëgg woon kon nag docteur alhamdulilah jasaakallahu xayran liggéey bi sell na màgg na yal na ko borom nangu te gërëm ko sëñ Mbaye nag am na lu mu la waxee nee na la dawal baraaw ñi ngi lay yoxoo ka soowa ka naw teew rab bu koy xaj bow na yokku xel rawagut aw rab bu ne meng dooto feeru xaj bu ko baw ku dee fi yéem a ka naw koo kee asar rawagut marax su maasee ñu naa biddiw bu leer a nga nee weeri su fekkee ñu naa leeram gi ëpp na xel te xam ni jant bu fenkee kenn du yéem a ka naw ku dee fi yéem a ka naw koo kee asar rawagut sëñ bi kon bisimilah kaddu yaa ngi ni lii nag neex na lool ñu lay jox diplôme sab sëriñ ñëw macha allah sëñ bi taxawaay bi rafet na yal na gën a yàgg ndax bi ngay dugg si laa la jaawale ak sa jëwriñ dama ko xamee lool si am satu jaxate yal na ko yàlla gën a yàggal mooy sa mag waaw yal na yàlla nangu lépp te gërëm ko barke Seex Xaadim bisimilah waaw bisimilah des na dañ koy remettre diplôme bi symboliquement bu ko defee ñu xam ne ni diw moo koy remettre waaw jël ko photo waaw aja ana beneen bi bii kon nañ njëkk a jël bii waaw bii kuréel gi la kuréel gi lañ ko jox kuréel gi nga jiite bépp moom lañ jox bii teg ko ci loxo xidmatul xadim ndax dañoo bëgg waaw dañoo xam ni kuy dox waaw ba mu ràññeeku maanaam du sa ngóor yow dong am na ñu nekk ci biir kuréel gi ñoo xamante ni nii ñu war a sargalee docteur nañ ko war a sargalee ndax ñoo ko wéttali ba mu mën li mu mën kon nag ñu dañoo bëgg ñoom ñu gis seen bopp ci diplôme bi sëñ bi jaxate sëñ Modou Asta jaxate ñi ngi lay jox lii nga joxal ñu ko docteur mu teg ko ci loxo kuréel gi yëpp sëñ Omar Sall ngeen seere ko waaw foto nañ ko ñi koy foto nañ ko waaw kon léegi bii sëñ daam ñëwal waaw ndax kii kat dañ koy barkeeloo waaw jox ko sëñ as waaw mu jox ko waaw ñëwal ñu taxaw ñu kii dañ koy barkeeloo ndax moo jox sëñ Muntaxaa diplôme bi moo ko jox sëñ Muntaxaa bég ci ba at yëpp seere ko kon moom lañ koy jox mu jox la ko nga jox ko docteur yàlla na suñu borom dafal cat yàlla na nga ko muurloo yàlla na doon ouverture ci àdduna bi yëpp ba ñu xam ni sëñ Tuubaa moo ni woon ku ma lebal kerub loxo ma fay la guddi fu la neex fanaan ku ma defal loo mën ma defal la loo mënul ku ma defal loo mënul ma defal la jom kon nag lii sëñ Tuubaa moo ko teg sa loxo ñu ngi koy joxee sëñ Muntaxaa ñu ngi koy joxee sëñ Amdi Xadi ñu ngi koy joxee mboolem murit yàlla na la jik sëñ bi nga jot nañ suñu kàddu ci mboolem kilifa yi di yebal sant nañ leen gërëm nañ leen ñu ngi sant public yëpp ak média beeg ñëpp rek kon ñu jox ko docteur ñu foto ko waa at yëpp gis ko jamaatan xot yëpp jamaatan léegi nag kàddu yaa jaxate yàlla na taxawaay bi gën a yàgg ndax yow it ba fi sëñ bi ñëw nekkut koo yónni woon rek doyoon na waaye foo ko fonk ak yittewoo gi ak foo teg sëñ boobu moo la fi indi kon yàlla na yàlla gën a dëgëral taxawaay bi mu mel ni suñu jëwriñ daa wax ni nan sant sëñ Babacar mi bu baax ndax yitte ji ak yëg ji ak yéene ji lii muy def jëmi Seexul Xadim rek a tax ma koy def te defu ko ngir da koo jekku wala déedéet xol bi ak yéene ji moo xam ne lii pas-pas bi yàlla na war na koo def rek mu jóg soobu cay dem kon nag yàlla na ñun murid yëpp buñ fi teewee nee na ñu sant ko bu baax ñaanal ko ci barke Seexul Xadim yàlla na ko yàlla kàttanal te may ko ci tawfeex joo xam ne ju koy njortam lay doon Babacar jërëjëf murid yëpp a ngi lay sant ndax sëñ buum mii kat ma ba may dégg liggéeyam di ko dégg yàgg na waaye tey laa ko mas a gis te yàlla tax ma gis ko ñi ñu ko gisee rek alhamdulilahi rabbil alamin kon nag jërëjëf murid yëpp a ngi lay sant yàlla na la sëñ Touba teerul boppam te gàttandu la te liggéey bi nan la ci defal ndam lu koy sa njot ci barke Seexul Xadim jërëjëf bal wax te fas yéene fasante yéene kulle rek gi ñu yàlla boole ñuy ànd liggéeyal Serigne Touba dëgg la di rafetlu nag taxawaay bi ak teewaay bi ci jëmmi Serigne Massata Jaxate mi nga xam ne moo ñu boole ci liggéeyu Serigne Touba bii ñu ànd ak ñoom ci waar bi fas yéene liggéeyal Serigne Touba lépp loo xam ne si lu ñu war a def la ci wàllu képp ku am jafe-jafe mécanique fas nañ ci yéene taxaw
di ko liggéey di ko def addi Serigne Touba ñoo ko fasante woon ak Serigne Saliou fas nañ ko ne yokk boole ci seen jëwriñ ji ñu ànd ak ñoom liggéey bi Massata ñu ngi lay sant di la gërëm yéen ànd ak Massata yëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm te ñaan yàlla gën a barkeel liggéey bi gën ñoo fàggul nag addiya ak njël ci barkeb Serigne Touba barke Cheikh Mouhamadou Moustapha يا الله مغفرتك المؤملة